السلام عليكم. إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت ولكن قل علي. fas yéene ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ci dog bi mu tudde as-sawmu muy koor. ولا أن ما يخفى عليه يغيب لهونا لعمر. Sëriñ Tuuba nee na bari na kuy woor ànd ak mbooloo mi te kooram googu amu ci ludul ab xiif. yal nañu ci yàlla musal. ويأذن بتوباتنا فنتوب إذا ما. Sëriñ Tuuba ne koor kat mooy cër yépp woor ci lépp loo xam ne mën naa yóbbee nit ki kooram yàqu. غريب وإن امرأ قد سر 50 حجة إلى من. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul dellu wax ne na nga jàpp sa bopp ci xool lu xaraam na nga fexe ba dool xool lu xaraam waaye na nga moytu dox jëm ci lu xaraam na nga moytoo déglu lu xaraam waaye na nga moytoo wax lu xaraam. جزاء ما اجتهدت فإنما بقرضك. yemul ci tere la loolu rek de moom Sëriñ Tuuba mu ne la waaye na nga moytu bépp xalaat boo xam ne xalaat bu suufee la bu doyadi la. comme ni nga jàppee sa bopp fexe ba doo lekk doo naan nga fexe ba doo xalaat yoo xam ne xalaat yu suufe lay doon. القرن الذي كنت فيهم وخلفت في قرن فأنت غريب وإن امرأ قد سر 50 حجة إلى منهل من ورده لا قريب. نسيبك من ناجاك بالود قلبه وليس لمن تحت التراب نسيب. فأحسن جزاء ما اجتهدت فإنما بقرضك.